li ci yéeni kay yegg si nañ ci dañ ci dalal Omar Bun Khattab Gueye. mbokk yi kii rëbb jaan doo faale jiit dafa mel ci la Ousmane Sonko ne ndaxte saaga yàkkamtee xeex la Ousmane Sonko mi ngi ci xare bi yéeni kaay bi di Walf Quotidien moom njiitu Pastef teg na ab gouvernement bu yeesalaat parti bii di Pastef Birame Souleye Diop mu def ko tofam ci Pastef maanaam moo topp ci ginnaaw Ousmane Sonko kii di Bassirou Diomaye Faye secrétaire général bu Pastef yamuñu foofu de kii di Diallo Diop ñu def ko vice président chargé des questions panafricaines kii di Madiaye Mbodj bu yoonu askan wi ñu def ko vice président Pastef noonu la waa Pastef tërlalee seen gouvernement bu yees bi noonu la ko sax gaay ma jambal jaa ñu waxee nag Sonko tab na ab gouvernement ci yéeni kaay bi di Le Quotidien waaye lépp ci dal rek ni ko Amadou Mame Diop waxee ci yéeni kaay bi di Sud Quotidien ne 14e législature bi ak ouverture session ordinaire bu assemblée nationale ci atum 2022 ak 2023 Amadou Mame Diop yëkkati fa ay kaddu ne assemblée nationale dara rek la fay sàkku ndaxte askan wi ñi ngi ibbi seen i gët teg ci di déglu ñii di député ci assemblée nationale ak nan lañ fa war a taxawee ci laas Amadou Mame Diop yëkkati kàddoom na débat bi daal war naa gën a kawe ci assemblée nationale mu ne wutee mën naa am waaye lépp na rafet maanaam bu dara ñaaw Abba Mbaye di député bu yeewi askan wi na budget bi kay faaw ñu waxtaanee ko bu dee Soxna Dieng Mbacké moom démissionné na ci assemblée nationale docteur Amadou Mame Diop ne ci yéenekaay bi di Le Soleil askan wi ña ngay bàyyi xel kii di assemblée nationale ngir waajal lii di marathon budgétaire bi groupe parlementaire yi ku mu ne ci ñoom yaa ngay daas fanaanal ndax ren di day bette Amadou Mame Diop ne naam sax ci assemblée nationale bin koy ibbi tool yi bari woon na ak xuloo bi ak xiro bi ŋaayo bi waaye nag peuple bi mi ngay ibbi seen gët ndaxte loolu warta am ci assemblée nationale Dimi Touré démissionné ci groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar Thierno Alassane Sall jàpp ñi non inscrits yi ña ngay gën di sakkan di bari rek di jëmee seenu cëggalu guy kon ñoom ñu ngi leen di xaar ci assemblée nationale Amadou Mame Diop ne ci yéenekaay bi di Source A lépp ci dal ndaxte dara jaru ko fi te dara warul ñaaw waaye du tee nawoon fa woon rek ndaxte jikko ak borom pax yéenekaay bi di Libération ne assemblée bi jamono yi mi ngi ci haute station Mimi Touré ma ngay teg ay jéegoom ginnaaw ba mu démissionné ci assemblée nationale ci groupe Benno Bokk Yaakaar moo tax ñi di opposition bi ci yéenekaay bi di Walf Quotidien ña ngay dégaan Mimi Touré di ko dékk seen loxo ngir mu mën a ñëw dooleel leen maanaam noonu sama noon kooku bu yàggee mu doon sama xarit ñi seen genn wàll jóge ci ñoom ñi ngi ci yéenekaay bi di L'Info mooy jigéen ñi amee feebaru cancer wen L'Info def ci gëstu bu yaatu docteur Marie Khemesse Ngom Ndiaye ne cancer boobule di dal jigéen ñi ci wen yi cancer bu dëgër bopp la professeur Mamadou Diop na cancer boobule mooy bi gën a sakkan te gën a jafe ki di Awa Diop amee feebaru cancer mu ne bi ñu ko yëgalee jàngoroom dafa tiit jamono jooji ma ngay ëmb boole bi docteur yi def pexe ngir dindi ëmb bi ndax cancer bi boobu fekk na mi ngi ci juróom-ñetteelu weeram ëmb bi la àndal ak cancer am ba ni mu muccee la ñuy dund nag la ko gën a yokk mooy génn ci hôpital La Dantec dem ca dalal jàmm amuñu fa jàmm xat na dëkkin wa jafe na bari na ci ñenn ñi amee feebaru cancer ci wen ñoom ña daan dem ca Dantec dematuñ ca dalal jàmm ndaxte mënatuñ faa egg ndax ay jafe-jafe xanaa ñu dese ak seen i mbokk rek ñu leen di defal kan la ñuy defal locataires yi fii ci mim réew di Sénégal loolu mooy laaj bi nekk ci yéenekaay bi di Source A nee na li location bi seere fii ci mim réew di Sénégal ba xoj lii di borom kër yi loolu mooy yéem yéenekaay bi Charlotte Sarr nee na ñii di bailleurs yi ak agence immobilière yi lu jig njaag rek ñoo di njaag ni ñu yokkee location bi di luyaas bi ëpp na nguur gi war na cee jug ngir yamale ko bari na ci ay waajur yoo xam ne la ñuy def sax mënuñu ko mais nit ki mënul ñàkk fu mu dëkk bu dee siis ngwangu nee na ñoom étranger yi woyof na ci ñoom ne waaye moom bis bu xalaatee ñi dëkkee ci réew mi rek teeru njaboot war na la dundal teg ci di fay luyaas yaramam day daw bu dee kii di Amina Tumunu mu ne moom dafa obligé luyaas bu seer teg ci sous luye ak ñaari jigéen ñoo xam ne naam dëkk ak moom neexu ko waaye amu ci pexe ndax nanu nekkee ak moom waaye bu dee ni deful sous luye bokk ak ñoom kër ga bu weer dee du ko mën a fay xale yu jigéen ñooñ muy wax nag te giñ te fii ci mi réew di Sénégal ba lu leen neex def moom la yéenekaay bi di bés bi le jour xëy ak ñun ci bisuk samedi gi ñu naan leen génération 2.0 ay njombe rek la ñuy def ñenn ci ñoom li leen dal tey ji fitna moo leen ko yóbbee ñenn ñi del ne la maye ci li leen forcé maanaam mariage forcé ñenn ñi dal leen a teel a maye ñeneen ñi nag doon ñoo xam ne ci seen biiri école yi la leen ëmbalee yàq googu ñu yàqu nag ba tey ji xale yi te loolu nekk ci li leen neex ñoom waa génération 2.0 moo tax yéenekaay bi di bés bi le jour laaj ci docteur Massamba Gueye lan moo waral xale yi te tey ji te démb melu ñu woon noonu mu ne xale bu jigéen démb ndeyam moo doon seetu bu mu doon xool maanaam doom ji jigéen jàngaaniwul ndey jee sëriñam maanaam ca lay xool doom ndey ja loolu nag amatul ndaxte xale yi dañoo jël seen yoonu bopp nekk ci li leen neex def li leen neex bëgg am lu leen neex amul fenn maanaam daal danoo pan kilifa lank na kenn du leen yilif te nag ku nangu ku la yilif jinne doon sa kilifa jinne ne moom bis bu doonee sa kilifa ci jommi rek ngay dëkk ba jomee